أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. tey nag dañ leen indil aloe vera di ci indi ay bienfaits yu bëree bëri yoo xam ne am na ko moom aloe vera nga xam ne ñiy liggéey ci wàllu cosmétique bëgg nañ ko trop parce que moom dafa bëri ay njariñ ci côté usage externe mooy lu jëm ci wàllu der baax na ci karaas comme jigéen ñi nga xam ne ak jigéen ak góor nga xam ne karaas daf leen di dal seen bopp bu ñu amee gel bi comme ku am sa kër rek da ngay fay am gel bi di ko ci def incha allah benn dafay baax ci cheveux kuy cheveux bi mooy deru bopp bi dafay baax tam ci poussé bi maanaam day tax karaw gi di gaaw génn day sëqal sa karaw daf koy guddal moom aloe vera ba tey itam baax loolu ci wàllu biir ndax am na ndaw su doon Maria Treben bind na sax livre ku siiw la moom yaayam dafa amoon feebar boo xam ne dafa nekk ci biiram benn cancer boo xam ne phase terminale la woon aloe vera bi la ko fajee aloe vera boo ci bëggee faj biir buy metti moo xam ulcère la wala lu jëm ci wàllu cancer ak yooyu boobaa aloe vera ak lam ngay boole bu ko defee ko boole di ko utiliser mais aloe vera chair bi ni baaxul gel bi ci biir moo baax parce que chair bi ni poison la dafa toxique daal dafa toxique léegi gel bi da nga koy dagg léegi gel bi ci biir gel bu weex bi moom la ñu utiliser bu ko defee nit ki koy utiliser koy mixer ba mu nekk ndox boole ko ak lem di ko utiliser baax na trop ci biir feebaru biir bi ba da koy faj ba tey mu baax aussi ci koo xam maanaam poison ndax képp koo xam dafa am poison dafa nekk ci biiram bu amee aloe vera daf koy génne bu gaaw daf koy boole ak lem astafurlah daf koy boole ak meew la koy booleel bu ko defee bu ko naanee rek mu génnee poison bi waaw moom loolu lu wér la moom bokk na tam ci plante yi nga xam ne jaan daf ko ragal parce que boo demee ci yenn dëkk yu mel ni pays malgache yi wala Cap-Vert wala yenn dëkk yi ñoom dañuy wax ne dafa baax ci seytaane ndax garab yi weex bi mu wax mooy tax seytaane daf koy ragal te ñaare dina xam ne garab bu jaan ragal rek garab boobu baax na ci dàq seytaane moom aloe vera ci la bokk na ci garab yi nga xam ne jaan daf ko ragal ndax mboolem garab yi nga xam ne jaan daf ko ragal yépp dafay baax ci seytaane en même temps dafay baax tam ci génne lekk bu bon bu nekk ci biir lu mel ni comme pëftan moom bokk na ci génne lekk bu bon ci biir lu mel ni comme fuuf comme farxañ comme kati jankome yooyu yëpp dafa baax ci lekk bu bon bu nekk ci biir ak ngoloñ yooyu yëpp daf ci baax bu ko defee aloe vera mu ngi noonu bëri njariñ lool baax ci karaw baax ci yaram fi ne nii tey boo jëloon tey lu mel ni huile ak gelu aloe vera ak karité baax na trop ci diw bopp waaw loolu lu riche la daal composition bu riche la ci diw bopp dafay ñu indi woon ko tey di leen ci baaxee loolu di ñaan yàlla rek lépp lu suñu xamee mu jëfee ko waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu